abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu fukki fan ak juróom-ñett ci Dul Qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mee ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñett ci weeru diggi tabaski dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci gaaw bi rafetul. ñaanu bés bi yow yàlla na nga tàppe sunuy xol, yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe ci sunu biir. allahuma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina allahuma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina. xadiis bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a bëri ci ñaawtee fi doomu aadama ci làmmiñam la nekk. xadiis bi at-Tabaraani génnee na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aktharu xataaya bni aadama fi lisaani, axrajahu at-Tabaraani. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom. tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal fanweeri simili. takkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili. timis 19h28, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. gee 20h39, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. di so 19h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen, amin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.